est-ce que mos nga dajeeg nit kooku nga xam ni place bu mu dugg ñëpp ay reetaan kooku nga xam ni mën na laa gis tey mel ni ku la xamoon daaw ñëpp a koy bëgg foo ko fekk mooy amee wax ji foo ko fekk day ree loolu du hasard kooku la ñuy wax personne jaune. ay nit yu positif lañ, ay nit yu mën a motiver ñeneen ñi la ñuy doon nit yoo xam ne dañuy tax àdduna bi gën a oyof gën a neex waaye attention am nañ ay points faibles yoo xam ni mën na yàq seen àdduna. ci vidéo bi dañuy wax ci naka la zone yi di xalaatee lan mooy seen point fort lan mooy seen point faible nan nga war a jëflantee ak ñoom. ñoo ngi ci suñ 3e vidéo ci livre bi ñuy wax tous des idiots ki ko bind tudd Thomas Erikson. balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi teeme vidéo bi. jaay dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. tey dañuy waxtaan ci benn personnage bu optimiste bu joyeux ku am gis-gis bu positif ci àdduna ñu koy wax jaune. mooy nit ñi nga xam ne dañuy dund seen àdduna dañuy bànneexu ci seen dund gi feet la ci ñoom fu ñu leen fekk dañuy bëgg dañuy ree bu nit ñi di nekk ci ay problème sax ñoom ñoo ngi ree mooy genre nit yi nga xam ni fu ñu nekk ñëpp ci ñoom la ñuy ñëw parce que dañuy reetaanloo nit ñi dañuy wàcce stress fu ñu nekk dañuy bëgg ñëpp di bëgg ñoom neex nañoo xàmmee mbooloo moo leen fekk ñooy yore wax ci ñooy animé débat bi comme niñ koy waxee. zone yi en général ay nit yu social la ñuy doon ñooy ëpp ay nit yeneen couleur yi parce que chaque instant dañuy veillé ci ñi nekk ak ñoom di nekk ci bonne humeur xam nañ bu baax ni ñuy attirer attention nit ñi ak ni ñu koy garder bu ñu toogee ak yow dañ lay sentir loo ni nit ku am importance ga moo tax ñi leen xam ñëpp dañ leen di bëgg bànneex bu rëy la nga am leen ci sa wet. malgré loolu lépp ay nit yu sensible la ñuy doon am na luñ bokk ak rouge yi mooy dañu gaaw ci jël décision waaye rarement la ñuy teg seen ay décision ci logique boo leen laajee lu tax ñu jël décision sàngam liñ lay tontu mooy loolu laa jàpp ni moo baax. zone yi ñoom dañuy concentré wu bu baax a baax ci tabax ay relation ay nit yu ubbeeku la ñuy doon waaye ay nit yu mën a convaincre la ñuy doon aussi. nit lañ ñoo xam ne dañuy bëgg di wax seen ay sentiments ci kanamu nit ñi même ci ay inconnus mën nañ waxtaan ak nit ku mën a doon nag parce que ñoom amuñu kersa. aussi képp ku ñuy jëflanteel dañuy jàpp ni ku baax la même inconnus yi ñi nga xam ne xamuñu leen sax image bu positif la ñuy am ci ñoom mën nañ laa gis léegi xaritoo ak yow léegi comme niñ ko seetloo ay nit la ñuy doon yoo xam ni foo leen fekk dañuy reetaan loolu bokk na ci seen point fort yi gën a mag seen positivité moom amul fu mu yam ay nit yu am énergie la ñuy doon comme rouge yi waaye ay nit yu dañ kumpa la ñuy doon boo leen gisee ñuy topp ay cas bu mu la jaaxal ay nit yu bari xarit la ñuy doon fu ñu dem mën nañ fa am xarit ay nit yu mën a wuy ji la ñuy doon fu programme am mën nañ faa dem c'est très rare nag ñu mer ay mbir yu ndaw moo leen mën a merloo comme nag ay nit yu social lañ lépp ci seen énergie mën nañ koo dépenser pour ñeneen ñi moo tax dañuy bëgg ay travail en groupe comme ay association ay organisation ak yu mel noonu ñoom ak li dund gi ñuy dund metti mën nga ko bañ a xam ci ñoom chaque instant dañuy relax moo tax mën nañ waxtaan ak yow di la reeloo et pourtant ci moment yu difficile lañ nekk ay nit yu mën a motiver ñeneen ñi la ñuy doon parce que dañoo positif moo tax duñu xool lu négatif dañuy pousser nit ñi ci ñu gëm seen bopp naka noonu ñu mën a créer ay solution la ñuy doon mën nañ changer situation nu mu gën a gaawee aussi mën nañ franchir barrage yépp li ñu bari ñemewul def ñoom ñoo koy def sans gêne ak énergie bi ñu am ak positivité bi moo tax ñu mën a convaincre la ñuy doon dañuy mën a wax looloo tax dañuy mën métier yu mel ni commerce wala politique parce que ñoom seen yitte bi gën a rëy mooy tabax ay relation ñëpp la ñuy xam ñëpp a leen di xam fu ñu nekk dañ fay siiw parce que ñoom dañuy bëgg nit duñu xool ban façon nit nga soog a dugganteeg yow dañ lay gis tey jàpp la tey. léegi ñu ñëw ci seen point faible yi ñoom li ñu jàppee seen bopp mooy ay nit yu xoromu ay nit yu positif waaye léeg-léeg ci yeneen anam la leen nit ñi jàppee comme dañoo égoïste dañoo superficiel dañoo open dañoo bëri wax duñu déglu ñeneen ñi comme niñ ko waxee woon dañuy mën a jëflanteeg nit ñi loolu naturel lay doon ci ñoom sans benn effort moo tax boo leen di xool da ngay yéemu ci ñoom parce que nit ñu bari dañuy ragal wax ci kanamu ñeneen ñi waaye ñoom amuñu problème boobu parce que duñu concentré wu ci ban bët la leen nit ñi di xool ak nan lañ leen di gisee loolu nag problème lay doon léeg-léeg parce que ñoom amuñu limite mën nañ wax ay wax yu ëpp wala ñuy wax ay mbir yoo xam ni amul benn importance moo tax en général dañ naan dañoo bëri wax ni nit ñuy xalaatee di gaawee noonu la seen làmmañ gaawee dañuy wax ni sax ñoom seen xalaat ak seen wax mooy ànd en général nag du doon ay wax yu ñuy segg waaye comme dañoo mën a wax dinañ rafetal li ñuy wax ba doo seetlu sax point yi ci négatif beneen bi mooy dañuy négliger duñu jël dara au sérieux topp ay système ak ay programmation daf leen di déranger dañuy bëgg rek jàpp lépp ci seen xel amuñu benn programme bu ñuy topp loolu moo tax nag ñuy fàtte lu bari moo tax ñi leen wër dañ naan dara intéressé wu leen pour ñu concentré wu ci benn affaire day jafe trop mën nañ nekk ci lii dagg ko dem ci leneen bàyyiwaat ko fa demaat ci leneen mën nañ commencé waaye àggale mooy seen problème majeur parce que dañoo bëgg lu bees chaque instant dañuy bëgg a tenter lu bees mais bu yàggee tuuti rek ñu bàyyiwaat ko fa demaat ci leneen bu ajoo ci rendez-vous ak temps ay nit yu mën a tardé la ñuy doon c'est très rare ñu jox la rendez-vous ñëw ci heure bi ñu la wax
peut-être gënuñu égoïste ñeneen ñi waaye bët boobu la leen nit ñi di xool parce que ci seen waxtaan dañuy wax ci seen bopp lu bari chaque instant dañuy tourner débat bi ci ñoom keneen mën nay wax sax ñu dagg ko en réalité duñu ay déglukat mënuñoo déglu foofu dañ fee niroog ruus yi et pourtant boo leen ko waxee duñ ko nangu ñoom pour ñoom ñu mën a déglu nit lañu waaye ñoom rek ñooy jàpp loolu ci seen bopp loo leen wax mën nañ koo fàtte ci sensé nekkul xel mu naqari mais dañu dul concentré wu carrément ci li ngay wax parce que ñoom bëgguñu déglu wax lañ bëgg aussi dañuy xaw a xalawee bu fekkee mën nañ koo tuddee noonu parce que seen mbir yépp kaf foo ree bànneexu la bu débat bi weesoo loolu sax duñu concentré wu boo leen bëggee téye ci benn place rek fexeel débat bi neex aussi ni ñuy sooboo ci nit dañuy jàpp ne lu baax la waaye léeg-léeg nit ñi duñ ko gisee noonu bu fekkee zone nga dañ lay conseiller nga fexee def effort ci di déglu nit ñi parce que ñu bari ñu leen di critiquer loolu lañ leen di critiquer beneen bi mooy fexeel gën a jël sa dund au sérieux dëgg la kaf baax na foo baax na waaye fexeel gën a sérieux ci yenn place yi àdduna am na mbir yoo xam ne sérieux lay laaj pour nit ñi jox la gëdd teg la sa place beneen bi mooy jàngal di concentré wu mën a concentré wu compétence bu am solo la compétence bu mën a changer sa àdduna lépp parce que sans concentration mënoo réaliser dara lu am solo léegi nan la ñuy jëflante ak ñoom première bi mooy wan leen énergie bu positif zone yi dañuy attiré wu ci nit ñi positif comme ñoom déglu leen may leen confiance bu fekkee da ngaa noppi téye sa bopp ak ñoom duñ sawar ci yow parce que waxkat yépp dañuy bëgg ku leen déglu intéressé wu ci li ñuy wax booy jëflante ak ñoom bu leen digal dee leen motiver au lieu nga naa leen nañ def nangam ci journée bi nee leen imaginer leen buñ àggale woon lii ci journée bi résultat bu rëy la ñuy am parce que ñoom dañu soxla ku leen di booster. deuxième bi mooy bu leen critiquer directement zone yi dañu sensible trop surtout ci ay critique boo ko critiquer ci kanamu nit ñi rek ray nga ko moo tax bu dee mënul ñàkk def ko ak méthode nee ko xalaat bu baax la waaye buñ ci yokkoon nangam ak nangam lay gën. troisième bi mooy dimbali leen ci ñu organiser wu mais bu leen jéem a tënk nag boo leen di defloo dara fexeel objectif bi nekk lu amusant lu neex exemple mën nga leen dig ay fête ak yu mel noonu. quatrième bi mooy tagg ko ci kanamu nit ñi ñoom dañoo bëgg ku leen di jox gëdd boo leen taggee ci kanamu nit ñi dinañ joxe lépp luñ mën mais li nga leen di taggee na nekk dëgg na dëggu ci yow parce que ay nit yu intelligent lañ bu dëgguwul dinañ ko xam. cinquième bi mooy gardeel ak ñoom relation personnelle avant professionnelle balaa nga koy defloo dara waxtaanal ak moom ci moom ak ci journée parce que dafa soxla sentir ni da ngaa intéressé wu ci moom en tant que nit pas comme benn machine booy liggéeyloo bul basé wu nag ci moom complètement ci yenn détails yi ci liggéey parce que ñoom duñu ay nit yu mën a concentré wu trop par contre lépp lu jëm ci wàllum relation mën nga koo bàyyi ak ñoom boo soxlaa nag responsable wala ku lay toppal détails yi ci liggéey bi demal ci rouge yi wala bleu. gars yi foofu dañuy yem ak yéen ci vidéo bi ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi jaa ngeen jëf.